Baye Mbaye MC jox ma ñaari airpod yi may déglu Adji Sarr ci boppam muy waxal boppam ne bis bu demee ba amul kàddu dara desatul ci moom gor kàddu bugguma tudd benn sëriñ mais dégg nga mën a jooju nee na Adji Sarr woo na ko téléphone ne ko Gabriel baaxul Ismaïla Madior xam nañ li ko fi indi lan moo tax ñemeetu la wax ne Macky Sall am Ousmane Sonko dooleem Macky Sall du moo ko mën a wàññi Macky Sall depuis 2016 ba Ousmane Sonko fëlee ba tey. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan fii ci info 221 ak Buzz 221 tey ngeen jàkkaarloog avocat Sonko ngeen ràññee ko lool ci li nga xam ne moom moo di réseau yi. tey ñu fas yéene ñëw seex ak moom ab waxtaan jëm ci wàllu politique waaye itam mu jëm ci li nga xam ne moom moo di actualité politique bu Sénégal balaa ñuy gën a guddal ñu bàyyi ko mu nuyoo ak internet yi. maa ngi leen nuyu baax a baax yéen waa Buzz Média ak info 221 di leen ziar bu baax a baax di leen remercier ci ñëw bi ngeen ñëw fii nii di tàmbalee sama nuyoo ci ku tedd ki Serigne Mountakha ñaal na di ñaan yàlla guddal fanam ba mu eggale ay naalam. di sant ñi nga xam ne si ñoo nekk Pastef Touba officiel yëpp comme ni ma ko waxee di ñaanal président Ousmane Sonko yàlla defal ko jàmm ba 2024 ñu yóbbu ko ca palais ba mu defaral ñu Sénégal. macha allah kàddu gi rafet na waaye avocat duñ tàmbali mukk ci li nga xam ne moom moo di suñuy question te laajuñu la maanaam turu avocat bi maanaam fu mu jugee ak nan la dikkee. ndax avocat Sonko moom nekk na tur bu diis a diis daal daal tur bu diis la ko ba xam yow xam nga ko mu déet léegi nag bëgg nañ nga indil yaay leeral ci turu avocat ba xam fan la avocat bàyyee ko avocat Sonko bi mi ngi jugee ci bi ma ubbee sama compte TikTok bi boobu sama vrai tour laa si defoon léegi maa ngi ko commencé woon ci temps wu mars 2021 ci laa commencé woon di défendre président Ousmane Sonko di wax sama xalaat tamit boobu aw ma carte membre aw ma dara ma di si wax ba benn waay boo xamante ne nii sëtu kii la sëriñu Njaasaan bi sëtam la moom rawaan Ngom yaakaar na sëtam la moom moo ma envoyé moo ma defal commentaire mu ne ma yow xanaa yow yaay avocat Sonko léegi nag ma adopté avocat Sonko boobu jël ko dama ko tontu ma ne ko waaw man la avocat Sonko après ma xool ma jël tur boobu te boole koog jamono jooju am na ñoo xam ne si ñi ngi doon ma clamé chaque jour ak sama nijaay ak sama yaay di ko wax naan ko kii lim nekkee ci internet bi li muy wax léegi man ne nag ginnaaw dafa am loo si nekk tey faaw nga xaw a làq sa tur lu ñëpp nga koy wax ma jël boobu noonu rek teewul nag yàlla dogal na ne commencement la woon rek mais bi ma demee ba ci biir xam naa ne man awma lu may nëbbu kenn ci sama tur sama numéro sama lépp dama koy joxe nëbbu ma kenn ku ma saaga la ku ma wax loo ma wër ta wax dàqoo ma ko fii la ëppee avocat Sonko bi daal foofu la jógee benn koo xam ne daf ma doon suivre moo ma tuddee woon avocat Sonko ma jël avocat Sonko bi mu law nag waaw macha allah leer na naññi ci képp koo xam ne da nga ko daan gis ci TikTok bi di dégg avocat Sonko te xamu lan moo waral turu avocat bi kon mi ngi noonu mel na ni tey turu avocat bi fi mu jugee leer na waaye dañuy dugg ci biir émission bi rek ñu commencé ci Ousmane Sonko liggéey bu am solo bi nga xam ni def na ko Ziguinchor ba bëri ñi nga xam ne si sax maanaam dañ ko ñee ci loolu ba buñ sañoon maanaam dëkk bañ nekk moom moo fay doon maire daka nga gisee liggéey bi nga xam ne si nii Ousmane Sonko def na ko te ñëpp jàppoon ni maanaam dooley maire yëgut foofu wala maire mën na def lu mel noonu. loolu kay dañ siy kontaan ñun moom dañ cee kontaan lool ak fierté ndax bi mu laaj maire Ziguinchor bari na ñoo xamante ni tiitoon nañ benn semaine ndax su fekkoon échec na loolu gàcce lay doon bu rëy ci ñun ñëpp mais yàlla dogal na ne bi mu jëlee maire Ziguinchor yàlla dimbali na ko ba li nga xam ne si moo nekk si boppam li nga xam ne mooy ay relation yi nga xam ne moom la am yi nga xam ne mooy patriotisme bi nga xam ne moom lay wax chaque jour yàlla dimbali na ko ba mu mën koo pratiquer ndax da doon théorie rek mais yàlla dimbali na ko ba mu mën koo pratiquer ci diir bu gàtt yàlla dimbali ko ba nga xam ne si ni réaliser na ci Casamance muy Ziguinchor loo xamante ne nii comme ni ko Serigne Bara Ndiaye waxee juróom-benni weer yoo xamante ne nii ful na li juróom-benni ati Adama Barrow ca Gambie
muy doon liggéey bu rëy nag boo xam ne si kuy patriote kontaan nga ci kuy patriote fier nga ci li nga xam ne moom la fa def amul benn maire boo xam ne falandoo woon nañ koog moom nga wone loo xam ne si nii lu mel noonu la ci lim defagul nii ci loo xamante ne nii bu dee wàllum li nga xam ne moo fi yëkkati woon coow mën naa ne coow 1 heure de temps muy affaire couleur yeeg yooyu noonu loo xamante ne nii génnewu ko sax ci xaalisu maire Ziguinchor xaalis yoo xam ne daf koo lijjanti ji ci ay partenaire am ci ay nitam ñu génneel ko jox ko mu def ko ca dëkk ba bari na fii maire yoo xam ne dañ leen di jox ñu damm seen poste ginnaaw ñi nga xam ne si dañuy sàcc li nga xam ne moom la maire bi moom kon buñu leen joxee ne leen def leen ci maire bi loolu kenn du ko waxaale moom nag yàlla dafa dogal ne ak fakkatal yi ñu koy def lépp nag ci maire am ku ne xam na ne duñ ko yombalal ndax jàppoo ni xaalis bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di def ci matériel yi muy jox waa Ziguinchor ndax jàppoo ni dafa am yenn ci ay réew yu nekk ci ginnaawam comme ni ko ñu bëri di jàppee non yaakaaruma ne ay réewoon ci ginnaawam ndax ñi nga xam ne si ñoo koy jàppale ñi ci présenté woon nga xam ne si ñoo ko dimbali ci wàllum oto yeeg yooyu noonu am na ci ñoo xam ne présenté na leen ay français lañu dafa am nag les alum ñuy dimbalee sax mooy luñ doon wax naan Ousmane Sonko anti français la waaw laa bëggoon na maa taxaw foofu noonu ñu doon wax naan Ousmane Sonko anti français la mun ne leen du ma anti français système bi nga xam ne moom la France doon doxee ak Sénégal moom laa bëgg mu dañ loolu dindi na ko bu doon anti français du jëflante ak ay français note gi nga xam ne si moom la France di note Afrique te fi mu toll nii barki dee moo njaay jàmbaar ja nekk Mali fàqat ci lu baree bare loolu la bëgg mu dañ mais du anti français loolu wane na ko benn réew nekkul ci ginnaawam yenn lobby nekkul ci ginnaawam bu doon ay lobby ñoo nekk ci ginnaawam romb na fi kon li mu présenté ci ay woto day am lu ko ëpp. waaw bu ñu jógee foofu dañuy dem directement rek ci loi d'amnistie bi nga xam ne indil nañ ko uniquement wala kon comme ni ñu koy déggee pour Khalifa Sall ak Karim Wade te ñun ñu ci wala ñu xam loi xam ne li nga xam ne moomu jëm ci wàllum amnistie wala ñu mën nañu amnistifier maanaam dafay ñeel ay faits mais du ñeel ab nit ñu ne nit dañ koy amnistier mais dafay ñeel ay faits par exemple supposons ñu ne woon diggante ku defoon ñaawteef wala ku Sénégal doon toppee maanaam wàllum njuuj njaaj wala ay corruption wala lu mu demee noonu diggante temps ba temps képp koo xam ne si nii indi na ko pour ragg ay mbokkam indi na ko pour jàpp ne maanaam bu ñëwaat bu indee ñooñu noonu ñu bokkaat ci géew bi dina wàññi doole Ousmane Sonko man nag ma gën cee jàpp ndax doole Ousmane Sonko moom yàlla dogal na ne mënu koo wàññi ndax yàlla yëkkati na Ousmane Sonko ba pare te ba fa yàlla defaree jaam sori na fa lool ba di yàq mënu faa yegg yaakaar naa ne moom wàññi doole Ousmane Sonko mënu si dara li nga xam ne si moom laa jàpp ne moo gën a tax mu di ko def mooy dafa am benn erreur boo xam ne moom la Abdoulaye Wade defoon Abdoulaye Wade bi mu dem dafa nettoyé wul ay lënt-lënt yi nga xam ne ay njabootam defoon nañ ko fi moom nag loolu lay bañ ndax boo xoolee nguuru Macky Sall mooy nguur gi nga xam ne moo ëpp ay scandale bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi scandale bu ne dégg nga ko fi ay Mame Mbaye Niang Mamour Diallo tey ji maa ngi dégg ñu Amar Boun Khattab Sylla ñu bëree bëri ñu ngi leen di tudd léegi nag bu indee loi boobu noonu wax nga ko léegi loi du amnistier ay nit ay fee lay amnistier par exemple ñu ne la 99 taman loolu laa gën a jàpp sax ne bis buy dugal loi bi loolu lay def day def 99 ba 2022 képp koo xamante ne ni defoon luubaloon nga fi alali réew mi loi bi da lay amnistier bu ko defee pétrole baak Mansour Faye jaak Mamour Diallo ñooñu ñëpp dañuy dugg si biir bu ko defee da leen di nettoyer ba ñu set ñu bëri xamuñu nag jàpp nañ ne da koo def ngir baax bu doon baax dong moo tax mu koy def élection yi jàll Karim Wade dina ci bokk ndax ku ne xam na ne sëriñ bu nekk ci Sénégal wax na Macky Sall pour mu delloo si Karim Wade mu bañal leen ko dem na nag ba nga xamante ni fi mu toll nii amul pexe sës nañ ko ci miir bi opposition ñoo majoritaire ci assemblée nationale te opposition seen campagne boole woon nañ ci ne dañuy fexe ba ñu amnistier waxuñu woon sax amnistier ñoom dañuy fexe ba ñooñu jotaat seen ay droit te mën naa ne ndax article L57 xaw ma boobu rek lañuy modifier moom moo ko fi indi woon pour tënk leen bis bu ko fi dindee woon rek ñoom danañ mën a bokkaat ci élection yi sans ñu nekk fi di amnistier kon bu ñu indilee amnistier rek daa am lu ne ci ginnaaw. ndax jàppoo ni maanaam
dugalaat ci yenn ci ay leader yooyu noonu ku ci mel ni Karim Wade amul lenn lu muy wàññi ci doole Ousmane Sonko ndax ku ne xam na ki nga xam ne moom moo di Karim Wade waaye juróom di Ablaye Wade ni nga xamee ne amee woon na ko mbooloo ak cofeel gi nga xam ne sénégalais yi amoon nañ ko ci moom ndax jàppoo ni dikkaatu Karim Wade ci jongante élection du wàññi doole Ousmane Sonko. balaa may wax ci loolu damay ñaanal Abdoulaye Wade moom nga tudd léegi yàlla guddal fanam ndax mag la moo xamante ne nii luñ ko mën a waxal mooy def na ci Sénégal yéeneem Touba gi nga xam ne ñun fi la ñu dëkk def na fi ndax titre foncier Touba moo ko jox sëñ bi dañ koy ñaanal gudd fan ak wér moom ba pare may dellusiwaat ci loo xam ne si tontu woon naa ci léegi sama ci bi may ci wax léegi nii mais bàyyi woo ci xel xam naa dama laa wax ne la Ousmane Sonko dooleem Macky Sall du moo ko mën a wàññi Macky Sall depuis 2016 ba Ousmane Sonko fëlee ba tey saa bu xëyee ci luy wàññi doole Ousmane Sonko lay nekk lu mu def day mel ne yàlla da ko naan noppalul kii damay li ngay def day yokk doole mais du ko wàññi te Abdoulaye Wade nga wax ak Karim Wade Abdoulaye Wade du Karim Wade da koo bañ ba ni Abdoulaye Wade déggee olof Karim Wade déggee wu ko olof duñu benn da ngay nuróole ñaar ñu bokkul te Sénégal fi mu toll nii bu njëkk dañ daan voté ci ay kii ñoo bokk sëriñ kii ñoo bokk nangam loolu dafay jeex léegi nit ñi internet dafa ñëw avancé léegi connexion seer na yomb na nit ñaa ngi connecté wu di xam li xew ci réew mi léegi nit ñi bilan la ñuy voté te yàlla dogal na ne Ousmane Sonko li nga xam ne moom la sénégalais yi gis ci moom rawatina jeunes yi gisatuñ ko ci keneen nag loolu moom kanam mu jëm yàlla nañu yàlla defal jàmm rek ba 2024 te yow mi découvrir ngeen couvrir ngeen ba tàyyi suñu ay événement gis ngeen Pastef Touba li ñuy def ci Touba fii li ñu liggéey fii ci Touba ma jël exemple foofu Touba fii li ñu fiy liggéey chaque vendredi chaque dimanche ñi ngi ci terrain bi te ñun musuñoo dox ci terrain ba daje fee keneen kon naka la élection di ñëwee rek ñooña di am ndam ci suñu kaw ñun ñu doon liggéey xel nanguwul loolu man musuma dox ba daje keneen ci muy opposition muy pouvoir ci terrain bi te man chaque vendredi maa ngi ci montant cellule yi bu ma dara jotu chaque dimanche noonu te musuñoo dox ba daje kenn ci ñoom kon yàlla du fay kuy nelaw bàyyi kii doon liggéey waay xel nanguwul loolu sax. di dugg ci guerre bi dox ci diggante Mimi Touré ak président de la République ndax Mimi Touré ñëpp xam nañ ni maanaam wala ñu bëri jàpp nañ ni mer guerre bu la def maanaam xañ nañ ko président assemblée mu bëgg a tourner pour xeex Macky Sall gis nañ fi ku ci mel ni Ismaïla Madior gis nga ak Oumar Youm gis nga maanaam jàkkaarloo bi nga xam ne fii nañ ko jàkkaarloo ak Mimi Touré boo ko génne li nga xam ne si ni moom moo di assemblée nationale pour rien que voilà kon lu ci bëri jàpp nañ ni loolu ñuy def ñoom lenn warulu ko lu dul maanaam bëgg seeni loi di mën a jàll foofu noonu nga xam ne moom moo di ci assemblée naka nga gisee loolu nga xam ne bëgg nañ ko am na sax ñu nga xam ne dañ ko jàppee injustice naka nga gisee loolu nga xam ne moo nar a dox ci diggante maanaam seen classe boobu nga xam ne moo am du sax Mimi Touré kese c'est que Mimi Touré da cee gën a fës rek ndax moom moo yor li nga xamante ne nii muy poste député bi nga xam ne moo leen tee nekk majorité loolu moo waral mu gën a fës mais APR ak ay alliés rek fi mu toll nii classe la bu méttee métti tey rek maa ngi dégg waa kër Diagne Fada yi di fépp ñoom tamit waa kër Idrissa Seck yaa nga ca mais comme que Mimi Touré nga ma laaj dinaa leeral ci Mimi Touré bu baax a baax Mimi Touré dañ koo def tête de liste mu doon ci jamono joo xam ne si dafa jafe woon koo xam ne si ñeme naa taxaw wër réew mi di tudd turu Macky Sall tellement que sénégalais yi jéppi nañu Macky Sall moom mu takk sërëm ñu yee ko waxtu wu ne nag saa bu Ousmane Sonko waxee moo xam Ousmane Sonko ca këram lay toog def live moo xam ñu yee ko waxtu wu ne puudar ko teg ko ci ko caméra yi mu jàkkaarloo Ousmane Sonko mu sonn ci bay bëgg a dee wër Sénégal ba Sénégal daj campagne soxla présidence assemblée nationale bi nee na ci li mu wax laay wax nee na dernière minute lañ ko wax ne ko tànnuñu la te nee na moom lañ jëloon ba waxoon ko dernière minute lañ ko wax ne ko jëluñu la. parce que Mimi Touré bi mu génn ci conférence de presse mu ni Macky Sall woo na ko maanaam teel na ko woo xamal ko ni maanaam dafay tànn Amadou Mame Diop te teewul moom demoon na ci la nga xam ne kon nag moom moo di assemblée ba mais moom nee na loolu taxul mu. kon maanaam jógee ci assemblée ba waaye troisième candidature bi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy ruumandaat moo tax mu daal di. kon wax na ñaari wax ndax am na fu mu waxee ne dernière minute lañ ma ko waxee am na fu mu ne dernière minute lañ ma annoncé ne doo nekk candidat bi Mame Diop mooy nekk candidat bi loolu yaakaar naa mu version boobu sax moo njëkk a ñëw ndax yàlla dogal na man seen ay conférence de presse nag li ma ciy déglu du bari xanaa ay gars yi dagg ci ay kii rek dugal ko ci internet bi loolu moo may
moo may booleeg ñoom mais dama leen di déglu sama bopp bi day metti ndax duñ wax dara lu jëme réew mi kanam moo tax du ma leen déglu mais dégg naa ñu neen waajooju nu mu tuddati Ismaïla Madior kooku nga ne si yàq na deram ci réew mi te dara jaru ko lim ko jënde ak Omar Youm maanaam ñooñu boo leen dee xool surtout Ismaïla Madior ak Mimi Touré benn lañ rek sorewuñu maanaam Macky Sall dafa bokkoon ci ñu doon utiliser pour buy def sale boulot yi Ismaïla Madior dañ ko indiwaat pour 3e mandat bi indi ko pour yooyu noonu pour muy utiliser justice bi pour di def lu ko neex loolu lañ ko fi indiwaatee mais ak Mimi Touré Ismaïla Madior moom nee na maanaam candidature Macky Sall pour 2024 indiwu ko fi moom taxaw na wax loolu dafa ñemee wax moomu fi indi am na loo xam ne xel a koy eggale Ismaïla Madior ñeme naa toog ci kanamu télé bi naan moomu fi indi loolu bu ko defee du fanaan këram Macky Sall da koy dàq da koy camoufler mais ñun dofunu duñu ay dof Ismaïla Madior xam nañ li ko fi indi lan moo tax ñemeetu la wax ne Macky Sall amul droit pour def 3e mandat comme ni ko Mimi Touré defee. dinañ ñëw ci 3e candidature boobu waaye dañuy dellu si waat tuuti ci Mimi Touré ndax gis nañ Mimi Touré fas yéene dugal ab loi ci assemblée nationale pour président bu fi toogati wala président dootul mën a jëlati ay mbokkam comme moom jàpp na comme ni mu ko defee ci président ci Amadou Mame Diop moom la ci mujjee teg defe naa ci poste boo xam ne si mbokki Macky Sall ñoo fa nekk da nga gisee boobu loi nga xam ne Mimi Touré fas yéene na koo dugal ci assemblée nationale ndax jàpp nga ni loi bu buy jàll la bu ñu ko fi dugalee loi boobu muy wax noonu teg ko fenn ndax nag Sénégal la ñu nekk te kenn ku ne am na droit pour liggéeyal Sénégal compétence moo fi war a fal mais du ay damaa bokk ak président rek waruma fee am ndomba tànk déedéet man d'accorduma si loolu ki nga xam ne am na compétence nekk patriote war a jëme réew mi kanam war ngaa mën a xëccoo gagné mais nomination yi ci boppam moom moo tegewul si yoon mais xëccoo gagné kenn bañu ko Mimi Touré loolu mu wax noonu teg ko fenn te loolu sax dafa niroog sans body compté man d'accorduma ci loo am boobu sama avis personnel la nag man maa gisee noonu que ne maanaam képp koo xam ne amal na njariñ Sénégal war naa mën a defal Sénégal lu koy jëmee kanam yaa xam loo mën a bokk ak président bi war nga kaa mën a kii mais bu fekkee da nga faa jalgati dañ laa war a teg si yoon loolu la rek buñ la fa tegee na nga doxal li nga xam ne moom la Sénégalais yi jëlee après mu jeex. merci dañuy ñëw rek ci affaire nag 3e candidature bi ñu xaw ci yaatal tuuti ndax gis ngeen référendum bi nga xam ni président defoon na ko fii ci gannaaw maanaam ne woon dafay jëlee mandat bi ci 7 ans yóbbu ko ci 5 ans moom def na li nga xam ne moom moo di mandat 7 ans bu pare ndax jàppoo ni maanaam am na benn nu ñu koy waxatee waaye ndëgg sërëx bu ñu leen defal foofu noonu ca référendum yooyu ndax bu ngeen xoolee def bu fi ñaari mandat 5 ans te loi bi dañuy nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs moom mandat 7 ans la defagul da amagul ñaari mandat yoo xam ne mandat 5 ans la ndax jàppoo ni nag foofu mën na fa jaaree pour def la nga xam ne moom 3e candidature 2 mandats consécutifs rek nga ma wax de waxuma 5 ans waxuma 7 ans 2 mandats consécutifs rek nga ma wax dégg nga ñoom ñoo bind seen constitution Ismaïla Madior Fall bii ma lay wax sax d'ailleurs moom moo ko bind moom moo toog jàkkaarloog sénégalais yi ne Macky Sall amul droit pour laajaat 2019 bi bu ko sénégalais yi falaatee mooy bu mu jëm Macky Sall toog fi wax ko ca bitim réew wax ko fu ne wax na ko fa Omar Youm toog fi émission Pape Alé Niang 2018 su ma juumulee wax ko fa 2018 xam nga 2019 avant muy faluwaat la ñoom ñëpp ñu toog fu ñu toog wax ko fa ne bii buñ ñu falaa buñ ko joxaatee mooy doon dernier wam kon duñ toog ba heure bii nii ñu toog naan ñu ay bee 7 ans la woon bii 5 ans waxi dof loolu waxi naka sa xandang la nit bis bu demee ba amul kaddu dara desatul ci moom gor kaddu bugguma tudd benn sëriñ mais dégg naa ñu ne moom am na ci sëriñ bu mu dem wax ko sëriñ bi ne ko bu la ko yoon mayee sax ngor xañ na la ko muy yaa joxe woon sa kaddu te nag gor la nag ci li ma yaakaar leeru ma waaye moom su toogee jàkkaarloog sénégalais yi mu ne leen bii bu ngeen ma falee mooy sama bu mujj bu fekkoonte ne ba muy xëccoo waxoon na sénégalais yi ne bii mooy sama commencement bu ko sénégalais yi falee bu laajaatee kenn du seeg baat mais bii mooy sama bu mujj la waxoon sénégalais yi te gor ca wax ja nag. ndax jàppoo ne nag 3e mandat mi ngi koy romandaat ndax gis nañ ab tournéem wala génnam bi nga xam ni ñu bëri sax nee nañ maanaam genre scénario la génnam yi nga xam ne génn na ko doon doxantu ci dimanche bi
am ñi nga xam ni dogale nañ ko ci tali bi mu taxaw ñu naan ko 3e mandat bi doo mérité wala maanaam demande la boo xam ne si nii maanaam population bi ñoo koy ñaan da nga gisee mbir moomu nit yu bëri jàpp nañ nag maanaam scénario la yow lan moo ci sa gis-gis ci scénario bu bon sax ndax mënoon nañoo dem sax ci waa Mbarodi wala waa Evenprod ñu bindal leen lu xaw a gën a rafet liñ def ndax liñ def dafa terre à terre trop te d'ailleurs acteur bi confirmé na ko nee na Racine Talla moo ko woon ne ko président ngi ñëw ci corniche bi kooku moom maanaam xaw ma da doon jéem a defar far laxas gën a laxas bopp. da ngaa jàpp ni moom da koo confirmé te yëgul ni moom. dafa confirmé te yëgul ne confirmé na affaire boo xoolee nii aajowu sax yow ñu lay wax ne la lii théâtre la président jékki-jékki taxaw ci corniche bi benn waaye jógee fa léegi taatam yu bari taxaw naan président xamalan seetaan xamalan demande sociale mënoon nañ koo defee nu gën a rafet sax ñu jël keneen koo xam ne day xaw a mel ne ko contre bu waa ji ne c'est une demande sociale mu ne ko non mënoon nañoo wut keneen koo xam ne day contre ne non sénégalais yi bëgguñu ko mais jël benn waaye mu taxaw rek ñëw fa taw yaramam mu bëri yi ama gën a xam mel ne moom nit ñi kii kan moo ko wax ne ko ñun ñoo bëgg Macky Sall toogaat ci réew mi ñun nga xam ne 2024 bu ñu sañoon suba lay doon ñun dañoo sonn ci Macky Sall ak njabootam maanaam bu ma gisee Macky Sall ci barke alxuraan su ma gisee Macky Sall ci écran rek damay pousse nu mu gën a gaawee mënu ma koo xool tellement que damaa doyee ci kanamu Macky Sall gi mu naan ñu demande sociale man de bokkuma sociale boobu te du ma ko baal sama wàll man waa jooju noonu non théâtre la. avocat ñu ñëw ci li nga xam ne mooy audio yi nga xam ne mooy def effet comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee audio yi nga xam ne muy audio Cheikh Bara Ndiaye bi mu génnee bëri na ci genn wàll ci yéen patriotes yi jàppoon nañ ni ay audio yu montage la ndax gisoon nañ fi ñu defoon ko ku ci mel ni maître Clédor Ly su ma jumul mooy avocat Ousmane Sonko bi su ma jumul ci tur bi ak defoon nañ ko fi aussi tam ku mel ni Barthélémy Dias montage ay audio muy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw ñu gis bi yoon audio yi Cheikh Bara Ndiaye ñu bëri jàpp ni montage la Cheikh Bara Ndiaye génn démb indi ay leeral waaw dëggal ni moom audio yi moom la bi nga xamee ni Cheikh Bara Ndiaye indi nay leeral ndaka ngeen gisee mbir moomu noonu maanaam ndaka la leen dikkee yéen ñi nga xam ne xaaroo leen ko woon foofu wala ñi nga xam ne jàppuñu woon ni Cheikh Bara Ndiaye moom moo waxoon personnellement yooyu les kàddu ci Ousmane Sonko. man de yàlla dogal na ne vidéo audio yooyu musuma weddi na Cheikh Bara Ndiaye la musuma confirmer na Cheikh Bara Ndiaye la bi affaire bi génnee damaa def benn vidéo ma ne patriotes yi daf leen ndànk dañ leen di mbëkkale pour ngeen dal ci kaw Cheikh Bara ndax xam nañu amu leen sago ci Seydina Ousmane moo tax ñu bëgg leen a dóor ci kawam def leen ndànk ba mu génn wax ndax Cheikh Bara ku ne xam na ne làmmiñam damul ci poosam ku yàq ay waxam di nga ko defaraat wala mu defaral ko boppam ni mu gën a gaawee te ni mu ko defaree sax moo leen gën a toroxal man dama doon xaar mu génn wax ma xool li muy wax lan lay joxe te bi nga xam ne si wax na li nga xamante ne nii moom la wax ku dul dof di nga xam ne lii dëggantaan la Cheikh Bara nee na bi affaire bi amee Ousmane Sonko ne dem naa fa Adji Sarr laa jox dëgg muy lu daloon ñu bari nag mu ne Adji Sarr laa àndaloon ci jamono jooju jusqu'à may déglu Baye Mbaye MC jox ma ñaari airpod yi may déglu Adji Sarr ci boppam muy waxal boppam ne Ousmane Sonko mii ñu ne maa ko violé wu ma ko Mamour Diallo moo ma ko defloo loolu nag yaakaar naa képp koo xam ne dégg nga ko boo fekkoon amoon nga dut ci li nga doon wax te ki ngay jàppale wax ne maanaam lii lañ ma kaa defloo da nga arrière Cheikh Bara audio yi bi mu koy def boobu noonu Sénégalais yi bari na ñoo xamante ne nii ñi Adji Sarr lañ àndaloon mais bi ñu yónnee yàgg ñu bari dañoo revenir Cheikh Bara nag ci ñooñu la bokkoon ñooñu nga xam ne si maanaam dañoo gëmoon ne Ousmane Sonko moo ko def ci jamono jooju la woon audio yi tamit du lu bees 2021 la woon mars 2021 la woon 2021 mars 2021 ñoom nag dañoo xaw a con ndax bi ñuy génnee affaire yi dañoo waroon a fexe comme ñoom am na ay nañ ci ay montage ak yooyu noonu dañoo waroon a fexe ba mu doon yoo xam ne day nuru lu récent lu bees mais dañoo yàkkamti xaw ma ak Cheikh Bara lim leen tontu noonu lim ne leen Adji Sarr lim naan damaa yor audio Ousmane Sonko bu yoroon vidéo yi Ousmane Sonko du langaamu ci samay audio du ngeen langaamu ci samay audio tamuy dëgg def nañ ko fi maître Clédor Ly def nañ ko fi Clédor Sène def nañ ko fi Barthélémy Dias ñoom moom dañoo aay ci montage ay voix buñ ko defee da nga naan lii la ne ñoo yor xaalisu réew mi nag di sàcc nu mu leen neexee di ko utiliser ci loo xam ne neexul yàlla neexul sëñ bi neexul sénégalais yi ñoom rek la neex ay bandi lañu daal yëfi bandi la ñu doxal waaye yàlla nañu yàlla atteen ñoom
avocat ñu ñëw ci ki nga xam ne kon moom moo di Kaliphone Sall ginnaaw verdict bi nga xam ne wàcc na ñu daan ko atu kaso mu war a tëdd weer ba pare ñu sàkku ci moom mu fay ki nga xam ne moom moo di Adja Thiaré lu war a toll ci 500 000 francs avocat bi demandé woon lu toll ci 100 millions ndaka nga gisee li nga xam ne nii kon moom moo tegu ci kaw ndoddu Kaliphone Sall ndax jàppoo ni waroon nañ ko mën a teg lu gën a diis loolu am liñ ko teg nii mooy moo tolloog li nga xam ne si nii kon moom mooy jëfam ndax ñu ngi ko doon toppee ci fàttaliku toppi wuñ ko woon viol waaye ñu ko doon toppee coup et blessure volontaire da nga gisee mbir moom. maanaam Kaliphone damay wax ci commencement bi Kaliphone li nga xam ne si moom la def ñoom dañoo fexe ba tourner carte gi ndax ndaw si musta wax Kaliphone daf maa violé daf maa bëggoon a violé la wax tentative de viol. tentative de viol nag bu ko docteur bi seetee ndaw si exactement ndaw si bu fekkee am na ndaw day gis ne mi ngi ak ndawam ba léegi ndax tentative de viol waxul ba léegi ne egg na sama kaw dafa bëggoon a egg sama kaw te loolu délit la ñu daal di jël loolu pousse ko na leen ndax xam nañ ne buñ ko ci àttee day luur ci moom ñu daal di jël coup et blessure volontaire. ndax avocat am nee na mbir moomu dinañ ko gën a topp. dañaa topp ngir maanaam ci affaire tentative de viol bi. maanaam bàjjan am bàjjan ci réew mi moo neex Kaliphone dafa am ci réew mi bàjjan te Mariam ay bàjjanam Kaliphone dafa am ci réew mi bàjjan am fi nijaay muy Mariam ak Macky Sall gis nga Kaliphone lii mu def nii man avocat Sonko bii su ma ko defoon dinaa tëdd juróom-benn weer gàtt ñu doog maa àtte. waaw ndax gis nañ fi ñoo nga xam ne mën nañu wax ni ay otage politique lañ am na ci sax dèjà say yenn naataango yoo xam ne fii dañu dëkk Touba ñu gis ci ku ci mel ni Abdou Sylla Papito Kara aussi gis nañ fi Ousmane Diagne fan yi jàll rek wala bërki dee moo Ndiaye arrêté nañ fi beneen waay bi damay fàtte turam bi donc Diop ñu gis ñooñu ñëpp maanaam kenn waxagul waxu àtte leen wala lu jëm ci seen dossier ñu gis Kaliphone bërki dee moo Ndiaye mu dugg ci prison ñu fas yéene ko àtte wala ñu àtte ko ci lu yàggul dara naka nga gisee loolu. Kaliphone nee nañ dañ koy àtte flagrant délit lañ ko yóbbu flagrant délit moom ku njëriñ yi dañ lay àtte nu mu gën a gaawee même gars yi nii nga xam ne si ay vidéo lañ leen jàppee wala ay audio ñooñu noonu lañ leen waroon àtte mais dañ leen yóbbu kaso pour fàtte leen fa pour napp yenn sénégalais yi nga xam ne jàppaguñ leen wala jàpp nañ ne ñu ngi ci internet bi di influencer nit ñi pour ñu mën a dellu ginnaaw man nag bu dee man dong la moom peine perdue la moom man moom bu dee man dong la peine perdue la ndax kaso sax dégg naa day may politicien bës politicien feeg duggoo kaso rek doonoo goo politicien man damaa yàqamti dem kaso man damaa yàqamti ci ñi nga xam ne ñi ñu war a jël si man damaa bëgg ñu boole ma si ñu jël si ma ñamal ma ca kaso ba bu ko defee ma xam lu kaso saf ba nga xam ne si ba ëllëgee naa ko mën a moytu wala ma yàqamti faa delluwaat rek ak nguuru Macky Sall moom ñun ñëpp sursis lañ nekk ñun ñëpp liberté provisoire la ni à tout moment mën nañoo ñëw tingoom la yóbbu la kaso boo ko ragalee bay boo nga génn yaakaar naa nag boobu ba léegi mi ngi xuppaate booy yi mel na ñu gën a xabtalu fi mu toll nii sénégalais dañoo yemale dund ak dee nappaate donc la ci dugg Kaliphone Sall mii ñu atte ay xaw ma 1 mois ay 500 000 francs mënoon nañ ko man ma doon ndaw see dama koy may 500 000 dama ko daan jël 500 000 nan la ñaf 1 mois yi rek Kaliphone war naa tëdd lu ëpp 1 mois Kaliphone war naa tëdd lu ëpp 1 mois te Kaliphone man dama ko yéene woon kaso goo xamante ne nii dañ koy tëj rek fàtte ko fa Kaliphone mérité wul biti Kaliphone du ku mérité biti du nit ku baax ci société bi ndax Kaliphone amatul benn njëriñ Sénégal lu dul di dagg nday jàmbur yi ay saaga di sosalaate di enregistré waate yu bon yooyu rek lay def Kaliphone musuma dégg ne Kaliphone def na geste bu baax bi mas naa dox ci social mas naa defal cagnotte kenn musuma dégg ñu ne Kaliphone def na lu baax lii lu dul ma ngay enregistré ma ngay saagawaate ma ngay tuumaal ma ngay dàgg sante ak ay jigéen à part ça rien. waaw xam naa dañuy ñëw ci fin bi rek dem nag fas yéene koo jeexalee ci Fatoumata Ndiaye seen xarit Fouta Tampi ak doomam ji nga xam ne temps yi ci ginnaaw génnoon na fi xawoon koo sonal ba mu meloon ni ku nuñ koy waxatee waay ku xawoon a perte mémoire comme niñ ko gars yi di waxee ñu gisaat doomam à la fin mu tourné waat àndaat ak moom mais dañuy ñëw ndax yéen mel na ni xaw ngeen xam ci mbir moomu lu xaw a xóot ndax doon nañ ci dégg affaire Adji Sarr ci biir xale bi doon na leen ci tudd dañuy ñëw rek ci commencement bi nga leeralal ñu ko ba pare ñu door a ñëw ci fin bi ndax gis nañ xale bi yaa publié audio barki dem moo Ndiaye muy wax ni ki nga xam ne moomu booleeg Ousmane Tounkara
daf ma tëddee comme indi comme genre yu mel noonu. Dramé la sosal. voilà balaa ñu ciy dikk dañoo bëgg nga détaillé ñu problème bi naka la commencé ak moom mbir yi nga xam ne si ni jot na ko tudd ci ay affaire Adji Sarr dañ ko manipuler yu mel noonu. xam nga boo ne maa détaillé ma problème bi day mel ni problème bi man damaa xam source bi dëggantaan li nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu xamandoo. loolu laa lay wax. maanaam yow xam nga am na loo ci xam loo xam ni peut-être ñun ñi xamuñu ko wala am na ñoo bokk luñ ci xam rek ñoo bokk luñ ci xam rek maanaam comment début bi booy bi dañ koo dégg ci laayifu Ousmane Tounkara mu débaye fa tas fa wax fa li nga xam ne moom lay dund ak yaayam ak commencement juddoom ak ñoom seen yooyu ñun santuñu ko moom moo wax ne dafa bëgg a gisante ak Ousmane Tounkara d'ailleurs def na ay leeral nee na man maa bind Ousmane Tounkara ne ko doomu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi laa damaa soxla sa numéro dafa am lu ma la bëgg a wax nee na moom moo demandé pour rencontrer Ousmane Tounkara loolu la njëkk a wax. mais à la fin ndax jàppoo ni. may ma ba ma pare rek. bu ba dagg léegi mu jugee fa Walfadjri jël ko. ci benn émission boo xamante ne nii Petit DS la tudd. ci biir émission bi dafa am benn rubrique boo xam ne si kii la people la. affaire boobu people la ndax Fatoumata Ndiaye dëgg star la nag star bu bon la léegi. doomam dem fa ñu interviewé ko jël ko émission bi direct lay def émission bi jeexee Gabriel Kane nee nañ moo fa woote laaj pour ñu jox xale bi ñoom ñu jox ko xale bi nee na biñ ko yóbboo ñoom ñoo ko jox téléphone am ne ko pour mu envoyer kenn message wax ne Imam Dramé moom moo ma jëlee Mbour sàkku na ma foofu noonu moo ma def Ousmane Tounkara lii lépp ñoo ma ko wax loo dañ maa kidnappé ñaari nit ñoo may garder ñoo may wax bi nga xam ne si nii loolu am na xale bi nee na dafa nekk kër Gabriel Kane nee na ñu bëgg koo def loo li nga xamante ni moom la ñu def Adji Sarr mooy di liggéey ci kawam ndax Adji Sarr marché lañ ko jàppe ñoom Hélène moo gagné woon marché bi commencé di am tuuti weccet Gabriel Kane ñëw buruxlu dugg si biir foqati marché bi si loxoom di dund si kaw Adji Sarr bu baax a baax dégg naa ñoom ñaar sax danoo xeex ndax affaire xaalis dégg naa ñoom ñaar affaire xaalis lañ xeex nee na noonu lañ ko bëggoon def wax ko ne ko da ngay dem Seneweb nga wax fa ne sama yaay maanaam li nga wax fee lépp nga weddi ko xale bi nee na ma ne leen loolu du ma ko def ndax su ma ko defee ba pare li nga xam ne si nii maanaam moom laa bëgg ñu defal ma ko defaluñ ma ko man du ma mën a toogaat fenn di wax nee na ñu ne pour mu génn kër gi kon mu daal di génn kër ga dem nee na ci jamono jooju nee na Adji Sarr woo na ko téléphone ne ko Gabriel baaxul xale bee wax génnal foofu ndax liberté bi nga am yow man su ma ko amoon dama ci dal xale bee ko wax ne ba wax ne Adji Sarr réccu na bu tay doon démb ndax lii du ci dara am na leneen lum ñu bëgg a wax lii du ci dara maanaam déggin la laaj waxin la déggin la laaj Adji Sarr bu tay doon démb du ci dugg lii du ci dara dañ koy def loo muy def xale bee ko wax nee na bi mu génne Adji Sarr woowaat na ko ne ko dellul kër ñoom Gabriel boo demee rakam bi tudd Aminata mën na laa indi sama kër mais man mënu ma laa jox sama localisation ndax Adji Sarr même localisation wóoru sax mu koy joxe ndax waa APR yi rek mën nañ koo faagaagal fi mu toll nii ndax Adji Sarr bu leeroon waa APR jamono jii ñu toll nekk Adji Sarr buñ ko bàyyi woon mu dox ay soxlaam wala ñu génne ko réew mi Adji Sarr du toog def ay live wala mu wax ak kenn kon ba léegi bàyyi nañ ko mais wóoluwuñ génne Adji Sarr xam nga dafa bëgg vie wu star fii lay taal laay fam jàkkaarloog ñoom naan bi ma Mamour lee bi ma laat tas seen secret yëpp mu tas ko dafa mën a fen xale boobu léegi xale bu jigéen léegi ndaw sa dëkk ka nekk fële mooy escroc ba ka nekk kii bébé boobu noonu nekk France Mati Trois Pommes boobu nga xam ne si ni nee naa ko yow wax ngaa wax a wax ba deseetoo lu dul ay bëñ ak bopp kese nga dese wax ngaa wax a wax ba réer dégg naa sax ñu ne ñoom dañ leen di fay ndekete par live 200 000 lañ leen di fay dégg naa par live lañ leen di fay chaque dimanche Mati Trois Pommes ñëw toog ci live bi boosté Facebook xam nga Facebook am na boosté nga fay ñu boosté la nga xam ne sa live ñag yeeg ñëpp a koy gis su ko defee dañu xool ci kaw gis ay vues yu baree moom yooyu lay def di fen rek moom moo audio bi ngay wax nii du yaay xale bu jigéen bi moom moo ko teg ci raay bi Mati Trois Pommes moo ko teg moom moo ko fuité ki ko def ko ci TikTok am moom moo ko fuité léegi bi mu dugalee loolu xale bu jigéen bi génnaat tasaat dil bi xale bu jigéen bi nee na audio yi yàgg na keroog ba ma Gabriel jëlee ca Walfadjri la ma ko def la woon
pour ma def ko pour mu yóbbu ma kër Nabou Dash pour ma liggéey fa xale bu jigéen boo xam ne tuuti na de mais booy bi li muy wax leer naññ la def gis nga Fatoumata Ndiaye mi ngay wax nag moom day saaga yaayi jàmbur di saaga asgor di tuumaal asgor saa bu xëyee te teg ko fenn yàlla waroon koo mën a booleeg ñun anticorps yii yàlla def ko da ngaa boolee ku daggee ci butitam xam nga looloo gën a métti ëllëg ko mu boole laa ñeneen ñoo xam ne xamuñu la mu boole laa koo xam ne dafa daggee ci sa butit li ngay def yaayi jàmbur yi mu la koy teg di la teg naqar ngay jooy fu ne dem bay wax na nga ko amee ñun tooñ ñu ko moom moo toog di def laay fam ne xale bu jigéen bi keroog bi ma sa baay takkee amul néeg bu ma yóbboon kër xaritam la ma yóbbu xaritam bi tëdd ci kaw ma sa baay ñu tëdd ci suuf foofa nga sosoo moo ko wax kii moo bon waxuma ko de moom moo ko waxal boppam fii ku dee ci marché bi yaa tàgge sa bopp moom moo wax ni mu sëyee ba am doomam fii ku nekk yaa ngi sëy kenn ku nekk nu ngi koy defee yaa xam moom nag moom nee na yaa ma gën a xam moom daal moo tas boppam ci mbedd mi xam nga nag nit ku bon la booy wax lu bon di wax lu bon boo koy indiwaat sa bopp sax doo ko tey te moom nit ku bon la yàlla naga ñu indil doomam muy taawam nag waroon koo mën a siggil taaw bi di jàkkaarloog moom di ka ñafale ba talatu Ousmane Sonko ñu toll nii doom jee toog fii dégg naa nag jubóo nañ dégg naa Mame Matar Gueye jubóole na leen ñu ko ci remercier baax ndax yaay ak doom nag waruñuy xuloo doom warut a xuloo ndeyam ba ndey ji toog di ko ñaan yàlla loolu ñun duñ ko rafetlu mais nag bu amee dëgg-dëgg wala mu am jàngat ci yi muy dund nii dina xam ne ba mu nee bëreet yàlla njëkk koo yabalal doomam muy saaga Ousmane Sonko yàlla yabalal ko doomam ba mu yàgg doom ji taw mu continuer di waxaat yàlla woppal yaayam ba mu def ay audio di jooy moom moo ko waxal boppam moo ne woon damaa am ci lu ma nekkoon sama yaay dafa feebaroon mënu ma koo boole ñëw def ay live moom mu dikkaat doom ji génnaat jàkkaarloo waat ak moom bu am muusee day di waxi waxam te génne ci Ousmane Sonko kenn du ko fooy. kon daal da ngaa jàpp ni daal maanaam attaque gi muy attaqué Ousmane Sonko ak saaga gi muy saaga Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko kon moo tourné dal ci kawam loolu nga jàpp yow. xoolal ñi saaga Ousmane Sonko ba xam ku ci taatam sedd amul ku ci taatam sedd buñ dajeewul ak waa Pastef yi ñoom ñi ngi demante ci seen biir génneel ma ci ñaar ñu juboo ñett ñu juboo ñaaray juboo rek de bu ñaar ñu juboo tey ji bu subaa ñu fantaseero yeneen ñaar jub tey ku ci xuloo ak sa morom nag di nga génne mboolem loo ko xamaloon Hélène Gueye xuloo naa Gabriel Kane nee na moom Gabriel Kane xaritam la woon ba moo ko présenté Bougane Gueye Hélène Gueye xuloo naa ak Mati Trois Pommes xuloo naa ak kii nu mu tuddati ak Hélène Gueye cercle boobu Kaliphone xuloo naa ak Gabriel Kaliphone xuloo naa ak Mati Trois Pommes maanaam ñoom seen biir noonu ñi ngi màttante te yàlla dogal na ne ñun bu fekkee yàlla dogal ne man yàlla nattooñu lool sax dañ koy def ci suñu biir après mu jeex duñ ko yëkkati si kaw ñoom nag fu ñu xuloo mu génn réew mépp jot ci buñ bàyyiwul Seydina Ousmane taadu seet duñ ko am te am na benn waay boo xamante ne nii nag moom laa ci gën a jëppi gën ko cee bañ te gis nga kooku noonu wóoru na yàlla patriote yi bu ma déggaloon dañuy def pétition ñu defal ko plainte boo xamante ne nii mu li muy waxal Ousmane Sonko mu indi ay preuve ñu jox ko citation directe muy Bah Diakhaté fen na ba géppam bi jaaw fen ba léppam bi jaaw bala maa dee nag ñu di ko dalal ci plateau TFM koo xam ne day saaga ci ay live-am day sos ci ay live-am ñu di ko dalal moo tax ñoom lu leen Seydina Ousmane wax rek jaadu na si ñoom Bah Diakhaté de su ma amoon benn pexe ci moom wala patriote yi déggal ma Bah Diakhaté léegi tey dina wax leneen ndax réew mi nag jàpp naa ne nag bu amee ay juges yoo xamante ne nii dañoo jeng wala dañ leen di jënd tamit du ñëpp ndax jàpp naa ne am na fi ñoo xam ne ba léegi nii ñi ngi ak seen ngor kenn mënut a jënd seen ngor man jàpp naa loolu am na fi ñoo xam ne nag moom dañoo amul woon sax ngor bañ di ko jënd. merci beaucoup avocat rédaction Info 221 la woon ak Buzz 221 ñu bàyyi la nga wax sa kàddu gu mujj te tàggatoog internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay faral di seetaan. kàddu gu mujj loolu doy na waar di. waaw dama leen di remercier waat rek ci temps bi ngeen ma jox nii ma mën a wax li nga xamante ne nii fii xëy na fi seen antenne mën a dem yéen sama TikTok mënu faa yegg di leen remercier bu baax ci loolu di leen ñaanal comme ni ma koy ñaanale gars yi yëpp rek yàlla dimbali leen ba seen caméra yi dem doon télé pourquoi pas yàlla mën na ko ndax ay nit rek la ko fi defal yàlla nit ko yàlla defal
bu loolu jàllee may gërëm waa Pastef Touba bi yëpp di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi muy suñu coordinateur muy Cheikh Thioro Mbacké maa ngi ko gis muy def liggéey bu rafet di dugg ci village yi di xool li nga xam ne mooy seen ay jàmbat pour mën ko yóbbu assemblée nationale di gërëm ki nga xam ne si ni moo jiite jigéen ñi muy Fatma Mbodj honorable moom tamit gis naa ko moom tamit muy doxale noonu ñun ñu ngi leen fal ba pare mais dañ leen di xool ndax nekkul ne ay seen rafetaay wala seen kii lañ leen jàppale woon déedéet kii Touba jafe-jafe Touba moo taxoon ñu newoon ci terrain bi di rey suñu bopp yow dooma bàyyi ma fen ñoo bokkoon nekk ci terrain bi nekkul seen rafetaay wala xame bu ñu xamee moo tax ñu doon leen xeexal déedéet dañoo bëgg ñu ñuy jàmbati waa Touba te ñu ngi ci wàcceguñ ci ñu ngi leen sexé ba di leen xool bu ci jógee may remercier nga xam ne moo jiite GPS muy Madiaw sama waay jooju nga xam ne dafa saay-saay ba bëgg a dee moom tamit ay Bada koo xam ne mi ngi Pastef Touba rek ay Biram ñëpp rek maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax ndax ba ma duggee Pastef dama koy faral di wax ba ma duggee Pastef yàggul ba ma duggee amaguma 1 an Pastef mais am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne Pastef def naa fa ay at amaguma fa 1 an amaguma ko Pastef mais damaa ñëw ñu ubbil ma yaatal ma dugal ma ci seen biir néewuñu ma yamal fii wutaluñ ma benn frontière te am na parti yeneen yoo xam ne boo ca demoon da ngay dem ñu tëjal la wala ñu lay siis wala yàlla dogal na ne bu dee am na Pastef tamit man loolu dalu ma kon man dama leen ciy remercier di leen sant di leen wax ne leen fii nga xam ne fii lañ ko jàpp muy di liggéeyal Seydina ci suñu gox bii nañ ci jàpp bu baax a baax ba 2024 ndam li nga xam ne am nañ ko fii ci local yi ñu gën koo ful 22 voix yi waa ji doon am ci bureau de vote yeeg ñoom seen yooyu ñu récupérer loolu ñun 22 yooyu noonu laa soxla boole ko ci ñun li nga xam ne moom lañ doon am man loolu mooy sama yitte fi mu toll nii yàlla ñu ko yàlla defal di sant Sénégalais yëpp nag di sant waa Touba te sama fii nag bëggoon naa ngeen jëlal ma ko li may dund ci sama mbedd mii waneel ma ko wan leen sonn nañ lool ñu Asura sonn nañ de ndox maa ngi ñuy bëgg a rey nit ñi xam naa am nañu sonn waaye ñun tamit sonn nañ de man sama kër gi damay manque suba manque ngoon dematuma fenn ku fi ñëw fekk ma fi ay waay Macky Sall tey ñoo dimbali. incha allah daa lañ ko